mbokk yi xarit yi nga xam ne yéen a safoo Sawane TV ñu ngi leen nuyuwaat ci fañ leen daan nuyoo di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay di ñëwante ci jàngatu bés bi nga xam ne jàngatu bés bi ñu koy tàmbalee ci sortie ministre de la communication de télécommunication bi nga xam ne mooy moo tudd Aliou Sall di bokk ci ministre yi nga xam ne mu bokk nañ ci gouvernement Bassirou Diomaye Faye moom na dafa indi lu bees sax loo xam ne ministre communication bi nga xam ne xamoon nañ ko ci jamono Macky Sall moom li mu daan def mooy coupé ay connexion ci la ko nit ñi gënoon a xam ak coupé ay signal ak nangu ay licence télévision ci loolu lañ ko gënoon a xam ak def nit ñi lu leen naqari kii nag moom dafa mel ne dafa jóg ngir liggéey waaye nag dafa am mel ne dafa am lu ci am solo lool loo xam ne moom gis nañ ne dana ko def muy loo xam ne wax na ko démb publier ko ne ci semaine yi di ñëw danañ publier liste boo xam ne nii télévision yi nekk Sénégal yëpp média yi nga xam ne dafa am ay borom yi nga xam ne daal état bi reconnaître na ko yëpp dana ko publier loolu nag ay wax la ndax loolu buñ ko waxee rek ndax état moom saa bu jógee ba juñu dara rek day mel ne am na lu ci leerut loo xam ne ni ñi ngi ko ci def ci leerut moo tax moom bu waxee ne danañ publier kii yi nga xam ne dañoo am propriété état bi reconnaître ko kon ça veut dire que day wane ne kon am na yeneen yoo xam ne dañ fee nekk illégalement xëy na nag loolu man li ma ci ñi ma ko yaakaar mooy journal yi nga xam ne ay quotidien yi génn par bis yooyu moom jàpp naa ne bu ñu ko vérifié dëgg-dëgg am na ci yoo xam ne dañoo ñëw rek samp bu ko defee nag loolu li tax mu am solo mooy ab dëkk maanaam waruñoo nangu surtout jamono ji ñu toll dëkk boo xam ne dafay dox jëm ci souveraineté maanaam ay njiitam di wax wàllu souveraineté loolu darul neex ñi nga xam ne seenu seddaange mi ngi jóge ci nelawu africain yi muy tubaab yi rawatina France li ma bëgg a foofu mooy mën nañoo toog fii ci dëkk bi ci Sénégal ab benn média bu am doole boo xam ne day nekk ci biir réew mi ñu koy adressé benn sénégalais ne moo ko mu fekk ne dafa am ñu nekk ci ginnaawam ay étrangers yoo xam ne ñoo nekk ci ginnaawam pour déstabiliser le pouvoir nag buñ ko dee seetlu fii ci Afrique pouvoir yi nga xam ne dañuy dox jëm ci souveraineté donc ñoom la ñuy xalaata def loolu waaye yi nga xam ne li France bëgg wala occidentaux yi ñu ngi ci dox ñooñu duñu am benn problème buñ ko xoolee ci Burkina Faso ak Mali ak Niger boo xoolee boobu léegi li ñuy daj daanaka luñ dugg rek ñu leen di jéem a tànt ay déstabilisation bu ko defee Sénégal bi nga xam ne nag moom ñi ko yor jamono ji bi ñu fi nekk yëpp di nekk ci opposition bi loolu lañ doon wax loolu moo tax ñu jàpp ne dañ ci àgg ba tax na média yi nga xam ne ñoo nekk biir Sénégal gis nañ taxawaay bi nga xam ne am nañ ko bi régime bi changé ba léegi dafa mel ne ñoom ñoo taxawaayu opposant bu état bi acte yu am solo yi muy def yëpp nit ñu kontaan ñoom bu ñu xëyee suba day mel ne dara xewut te daanaka dañu xool foo xam ne saa bu ñu ko waxee rek bu leen nit ñi gëmee mën nañoo dem ba bañ ñi defe ne li taxoon nit ñu fal leen nekkuñu ci ñoom nag loolu mooy seen rôle daanaka saa bu ñu xëyee boobu léegi moo tax li ministre bi di bëgg a def nii loo am solo la. man nag jàpp naa ne buñ ko defee loxo dina dar gimiñ ndax danañ gis fii média boo xam ne ndekete ki ñu ko doon askanale ne moo ko moom ndekete du borom ndax bu ñu xoolee fii jamono Ablaye Wade am na fi benn groupe boo xam ne nii biñ bëggee jot seen licence dem nañ ba installé seeni matériel yëpp ba defar bâtiment beeg fi ñuy installé matériel yi ci war a dem ak yëpp am nañ ko ba pare te mënuñoo am licence Ablaye Wade nag président de la république la woon boo xam ne xëy na comme président yi ci des ci wàll mën a jot information mën a xam li nga xam ne moo am ak li amut maanaam mën na informé wu ci mbir moo xam ne ñu bari duñ ko yëg en tant que président de la république moom nag boo xoolee groupe boobu yi taxawoon na lu yàgg di def ak ñoom barre de fer ci bañ leen a jox licence ñoom tamit ñu xataraayu fii naan dañuy jox licence ba daanaka boo xoolee seen jilli ci loolu la sose woon benn kuréel boo xam ne daanaka boo xoolee kuréel bi ginnaaw bi la ko soppali politique waaye dafa mel ne dafa bëggoon a sos ab kuréel ngir def ay pression ci gouvernement bi ñu jox ko licence ba mu tàmbali ab télé boobu nag lañ doon duut baaraam naan dafa am ku nekk ci ginnaawam moo tax Ablaye Wade nangu koo jox loolu tamit ay wax la joo xam ne yàgg nañ ko fi dégg ñu ne Ablaye Wade dafa xamoon ne dafa am information que ne télé bi waa ji nekk fii de xatraay naan moo koy bëgg a tijji moom dëgg la xëy na mën na ci am part waaye dañoo jàpp ne action bi ci ëpp doole dafa am ku nekk ci ginnaaw koo xam ne ab français sax la tur bi bu ñu ko waxee yaakaar naa ñu bari dañ ko xam kooku moom ki impliqué wu ci mbirum dëkk bi ci wàllu ay port beeg yeneen ak yeneen
mu ngi tudd Bolloré yaakaar naa bu ñu nee Bolloré rek su ma waxee turee tudd yi ñu bari danañ xam média bi ma xam ne moom laa bëgg a wax xëy na nag man nekk fi di leen wax ñoo def léegi ñoo def léegi loolu man taxumaa jóg li ma tax a jóg rek mooy loolu yi nga xam ne ñu bari ñu ngi koy wax te Abdoulaye Wade xëy na mu sukkandiku woon ci ba nanguloo leen a joxe licence yu mel noonu damaa defe ne moo tax ñu bëgg a assainir milieu bi xool ba xam ñi nga xam ne ñëpp dañu koy yor ay télé ndax dañoo doon ay ñoo xam ne dañoo bëgg journalisme métier bi rek moo tax ñu ubbi seen i groupe wala dañ ko def groupe de pression boo xam ne dañuy ñëw di teg état bu fi nekk boo xam ne am yambar leen ñu teg la pression ba lépp nga ñëw teg leen ci seen wet ñu lay xalamal nga leen jox lépp li nga xam ne moom lañ bëgg ndax li may wax nii kat li tax ñu war a cee bàyyi xel mooy am na benn journaliste bu ñuy wax Serigne Saliou Gueye fan yi def na ab sorte ne am na ci groupe de presse yoo xam ne état bi daf leen doon jox 50 millions par weer ba pare di leen fayal seen localité fi nga xam ne fi lañ teg seen journal bi fi ñu luyee daal pour dafa liggéeyee dañ leen koy fayal ak di leen jox 50 millions xam nga loolu boo ko defee masse salariale bi moom foofu weer wu ne daanaka groupe bu ñu ci jox 50 millions yaakaar naa war naa mën a fay say emploi bu ko defee nag loolu bi ñu demee ba gis ne régime bu bees bi wàcc na nag yooyu yëpp ci lay doog feeñ kon nag ginnaaw lu mel ni amoon na fi sax nit ñi yëguñu ko mën nañoo jàpp ne tamit journal yi nga xam ne ñoo fi daan nekk lu mat 7 journal yoo xam ne dañuy bokk même in ci bis dara day xew nga ubbi ay lu mat 7 in yoo xam ne yëpp ñoo koy bokkale kon dafa mel ne kon laataa ñu koy def réunion nañ ba déggoo kon nag lu mel noonu rek loolu ba tey tamit waras naa tax ñu mën a ñaw njortu ci ndax journal yooyu yi ndax ñi nekk ci kanam rek ni ñoom ñoo ko moom ndax est-ce que ñoo ko moom wala déet loolu lépp nag moo tax ministre bi lii muy def nii liggéey bu am solo la moom daal na ko def te bu mu ci am benn lu muy xalaat na ko def noonu ndax ab dëkk buñ bëggee moo am stabilité ñëpp lu mel ne wàllu média ak yeneen ñu koy moom dañoo war a nekk ay sénégalais exclusivement waa borom dëkk ba bu dee ab beneen nga nekk beneen waa bu dee ab Côte d'Ivoire tamit nga nekk ivoirien waaye bu dee sénégalais na nekk ab sénégalais bu ko defee yooyu yëpp bu ñu demee ba contrôler ko ba teg ci loxo ba xam ne lii fii nii ki leen lu ne teg nañ ci loxo damay faral di dégg ku ñu benn journaliste bu nekk Walf buy wax ne gouvernement bii fi nekk téyeguñ la pouvoir ni ñu ko war a téye le pouvoir ni ñu ko war a téye yii yëpp ministre bëgg def ci la bokk maanaam boo demee ba médias yi nekk ci dëkk bi yëpp nga xam ñi ko moom xam ne ay sénégalais exclusivement ay sénégalais lañ boobaa da ngay gën a mën a am contrôle ci ñoom mën a xam li ngay def bu ko defee nag bépp média boo xam ne gis nañ ne keneen ko moomoon te lim daan def yee tax mu di ko def su boobaa kooku sax moom dañuy mën a nangu sax licence am dañuy am droit nangu licence bi mu dem defi leneen wala boog kooku génne ci ndax mënuñu fay nekk ci ab dëkk boo xam ne nii média ni mu amee doole ak li mu mën a yàq ñu permettre ay média yoo xam ne nii ñu ko moom duñu ay sénégalais ñu nekk fi di déstabiliser dëkk bi ndax boo xoolee Mali territoire malien dañ faa interdire France 24 ak RFI ci ay fausse information yi nga xam ne dañu nekkoon di ko joxe ci li jëm ci wàllu sécurité di tiital peuple malien loolu moo taxoon njiit yi jël décision ci territoire malien kenn du fa déglu kenn du ko fa amanaam ba tere nañ sax site yi nga xam ne dañoo dëkk mbala ñuy reprendre produit boo xam ne dafay jóge ci ñaari médias yooyu kon nag loolu yaakaar naa ne ñoom loolu ñu def xam nañ ko bu baax buñ ko fa bàyyi woon di ko minimiser mën nañ la indil problème bu rëy kon nag Sénégal gii li fi tàmbalee xew bi ñuy faloo ak léegi li ministre bi wax jar na mu def ko na ko def te bu mu ci seet dara lu benn arrière benn pression bu mu ci nekk moom bañ ko def na ko def te képp koo xam ne gis nañ ne daa am ku nekkoon sa ginnaaw ñu nangu sa licence jox ko ñeneen ñoo xam ne ay sénégalais exclusivement ñu liggéey te def li nga xam ne journaliste loolu lay def di enlever di élever débat yi di ko def ci débat yoo xam ne débat boo xam ne day jëm ci wàllu économie day jëm ci wàllu social jëm ci wàllu santé jëm ci wàllu agriculture lépp daal loo xam ne day tax mooy tax réew dox te ñu bàyyi seen caaxaan yi ñu nekk lii ñuy def ni moom ñu ci bare moom la ñuy def moom du journalisme daanaka da ngay gis groupe de presse boo xam ni maanaam njiit la day am la ko naqari ci kenn rek ñoom ñëpp ñu àndandoo nga xam ne ñoom da ngay gis ne ñoom liberté amuñu ko bari na groupe de presse yoo xam ne ña fa nekk di fa liggéey da ngay gis toujours ñu nekk di toujours ci plateau yi di plaider naan liberté de la presse te fekk alors que ñoom seen bopp amuñu liberté ca la ñu war a def ndax bari na lu ñuy wax loo xam ne du ñoom bari na lu ñuy dal ci kaw ni di ko attaqué du ñoom fekk ne njiit la nga xam ne moo ko moom rek moom la ñuy topp fu lu des lee ñu ne ko yarhamkallah ba tax na loolu ci journalistes yi nga xam ne ñoom ñooy dem defi formation yi jaar université jaar CESTI ba am seen ay diplôme journaliste bu génn war a nekk nit ñu diñ ñu am fële ci seen bopp ñu sànni seen fulla fële ak seen fayda fële di topp nit koo xam ne ab businessman la ab homme d'affaires la boo xam ne xaalis dong lañ ko toppee te nit dafa war a am fulla ak fayda ci boppam bañ a jaay dignitéem ci xaalis nit koo gis muy def loolu
nekk ci ab télé di xool ki nga xam ne moom télé bi lu fu mu jublu mu jublu fa kooku xamal ne jamono yi ñuy jaay yi ñu fi nekk di jaay ay jàmm bu ko fi fekkoon moom mën naa nangu ñu jënd ko loolu tamit dafa jara sóoraale bu baax nit da ngay am fulla ak fayda bu la kenn def la loo xam ne nii métier mi sant la ko ndax ñoom toujours dañuy def loo xam ne métier mi du leen boo xoolee article yi maanaam li ci yoon wax luwaay yi nga xam ne moo leen tënk ñoom li ci bare bare dañ koy jalgati ngir def lu neex seen patron te loolu lu ko jar ci àdduna dafay amut moo tax assainir milieu bi moom dafa nekk farata joo xam ne nii maanaam ñëpp dañ cee war a kontaan waaw loolu moom bu ñu ko defee pare ba mu publier ko dana gis ne ñu bare ñu ngi foon di émettre te amuñu woon autorisation amuñu woon li tax ñu war ko def waaye dañ ko defan ci nguur goo xam ne moom dafa ragal maanaam bépp waaye bu rëy làmmi sax boo waxee mu ñëw xajale rek ci wetam loolu moo naroon na daaneel dëkk bi ndax dëkk bi sax fi ne nii fi ko ñuy fekk nii maanaam daanaka àggoon na asunu li ko waral nag mooy genre pratique yu mel noonu bu ko defee ñi nga xam ne ñëpp nag ñoo nekk ci groupe ci milieu boobu yi ñoom yaakaar naa lii am na ci ñoo xam ne danañ ci sawar lool ndax da nga gis ñoo xam ne yàgg nañ koo kaas buñu demee nag ba kenn ku ne xam yaay kan kenn ku ne ñu xam kan moo ko moom média bu ne ñu xam kan moo ko moom te mu nekk ab sénégalais su boobaa nag mbir mi dana gën a jaaraat yoon li ma jàpp mooy buñu demee ba ci kanam fii ak ñaari at wala ñett danañ gis benn façon média bi am ci dëkk boo xam ne bokkut ak bi fi amoon jamono yi Macky Sall ndax moom li mu doon def moom du média ndax dafay jël ay journaliste ñu singli benn nit di bind ci moom lu bon ñii di wax suba ngoon te li ñuy wax lépp dara du ci dëkk ndax bu fekkoon ne tey du ndimbalul yàlla tey ji président de la république bi fi nekk tey ji kon du fi nekk bu doon ñoom seen i pexe jub na boog laa bëgg a wax loolu nag toujours dama koy fàttali kon nag ñoom waroon naa tax ñu jéem a xam ne ñooñu buñu demee ba nekk pouvoir seeni wax ji ñu doon def taxut ñu mën leen a déstabiliser ba nit ñi bañ leen ndax nit ñi moom dañoo yeewu loolu mooy seen malchance nit ñi dañoo nekk ni ñoo xam ne dañoo yeewu ba lépp lu ñuy def sax ñoom xam nañ leen ci jublu kon nag loolu moo tax ñoom seeni mbir du sotti kon ministre bi ñu ngi koy encouragé di ko sant di ko gërëm ci xalaat boobu ndax lii day war ne rek ministre yi moom kenn toogul ñoom ñëpp ñuy liggéey kenn ku ne rek daman bañ la dénk yaa ngi ci def sa kéemtalaay kattan kon mbokkee xarit ñu ngi leen di jox dig daje bu suba ak jàmm ci beneen jàngat jaa ngeen jëf